di bañ a fàtte itam bu leer bi juddoo rek ñu daal di gaaw noddu ca noppub ndeyjoor ba liqaam ca noppub càmmoñ ba noddu ca noppub ndeyjoor ba liqaam ca noppub càmmoñ ba noddu ca noppub ndeyjoor ba liqaam ca noppub càmmoñ ba ndax day tax mu mucc ci ay dendandoo ndax day tax mu mucc ci ay dendandoo ndax day tax mu mucc ci ay dendandoo te loolu mel na ne jafewut fàtte rek moo ci faral di am